yi. mbaa yéen a nga ca tey lay Sénégal yi kon di door seen jongante bu njëkk ci CAN Côte d'Ivoire 2023 bés bi la journée match Sénégal Gambie kay ñaari waxtu la maanaam ci tisbaar gi ci stade Charles Konan Banibou Yamoussoukro te match tey bi kay du seddu mukk ci gaynde yi déedéet ndaxte bés bi la jour nee na Gambien yi kay seen bakkan lañ ci teg ngir bañ gaynde Sénégal yi am ndam seen kaw Aliou Cissé muy tàggat gaynde Sénégal yi ci yëglekaayu groupe immédiat bi nee na match bi nag bokk na ci match yi gën a métti te gën a am solo ci gaynde Sénégal yi ci CAN 2023 bi yëglekaayu groupe immédiat bi ne Sabaly ak Fodé Ballo-Touré ñoom ñaar ñëpp duñu bokk ci jongante bi Idrissa Gana Gueye nag noppeegul à 100% lii les écoles tey la tey ndax tey mooy jongante bu njëkk gaynde Sénégal yi ca CAN Côte d'Ivoire 2023 te bëgg-bëgg gaynde Sénégal yi ak askanu Sénégal gépp mooy manko wuti waat ndam li dóor Gambie jàll ci leneen Kalidou Koulibaly mooy capitaine gaynde Sénégal yi ci les écoles yi max bi su diggante Gambie kay comme final lañ koy def ndax seen bakkan dëgg lañ ciy teg Oumar Kouli muy capitaine Gambie ci yéegli kaay bi ne donte way juróom bu jigéen nag doomi Sénégal la waaye nag tey ji lay taxaw tem défendre couleur nationale yu Gambie te max bi tamit ñoom it final lañ ko def l'observateur ne nga yëg nga ñàkk yëg jongante Sénégal ak Gambie tey ji la ñaari waxtu ju ngoon waaye jàkkaarloo Sénégal ak Gambie daal bëri na histoire yéegli kaay groupe Futurs Médias bi ñëwaat ak ñun ci 11 octobre 2008 bés bu Gambie tase woon yaakaaru Sénégal éliminé gaynde yi ba noppi tas fédération bi yéegli kaay bi ne loolu soob kon gars yi dem song fédération bu Sénégal toj ko ginnaaw jëlu gaynde Sénégal yi ci kanam waa Gambie yéegli kaay bi ne waxtu kay Sadio takk na jabar moo riir ca Banjul jamono ji ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ak fépp ci réew mi coowal ñaari nationalité yu doomi Abdoulaye Wade bi Karim Wade mooy riir ci Sénégal ak tas Thierno Alassane Sall mi ko dekkil suusuwaane moom Thierno Alassane Sall kay coowal ñaari nationalité yi mu jibal ci Karim Wade Ibn Abdoulaye Wade bu dee indi na firnde yi nag mën na gàllankoor bokk Karim Wade ci élection présidentielle yi lée ci 2024 gi yéegli kaay bi ne Thierno Alassane Sall tas yëkkati jëmale ko ci Karim Wade Ibn Abdoulaye Wade bu dee indi na firnde yi même bu dee Karim Wade jàll na ci état parrainage yi élection présidentielle yi lée du ci bokk ñoom waa PDS ci enquête yéene kaay ne kaddu Thierno Alassane Sall yi nag ay kaddu la yoo xam ne mën nañ ni boddu compté yéegle kaay bi ni waa tontu Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade ci gars yi doon jëli xeet di ko jur doomam ci coowal ñaari nationalité yi jib ci kawam Le Quotidien ne coowal ñaari nationalité yu Karim Wade di kay moo nar a xajamal bokkam ci élection présidentielle yi lée waaye ay farandoo moom Karim Wade dinañu seen baat ci kaw ndaxte Karim Wade mi lée renoncé na bu yàgg ci nationalité bu France bi ndax léegi doomi Sénégal rek la kaddu allié Karim Wade yi Fatou Thiam daal gëmu ko ndaxte moom député ba woon nee na Karim Wade tey la gën a yore ñaari nationalité mi ndax mësta bàyyi mukk des ak benn bi waxuma la bu Sénégal bi lée ndax dama Fatou Thiam nee na Karim Wade ñaari nationalité la yor ci réew mi muy bu France ak bu Sénégal mu ngi ñaaw de l'observateur yéen nañ ko wax te dee ndax Thierno Alassane Sall daal ci combat de prestige yu mu nekkoon ba tey daal jugu ca PKD Pape Konaré Ndiaye te démb wàcce na mel moom Sacré-Cœur fësal kóllëreem ci Barthélémy Dias ak Khalifa Sall borom taxawu Sénégal ci teewaayu mbooloo bu takku la dëggal àndam ak Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ci élection yi lée ci 2024 gi ginnaaw bi mu fësale muy xaar dëgg ci Khalifa Sall borom taxawu Sénégal lii ko jëne moom borom taxawu Sénégal Khalifa Sall kay investir nañ ko démb ca mel moom Sacré-Cœur te Pape Konaré daal moo fa jaar ndax moom waaye Barthélémy Dias bii nee na jafe-jafe coono yu askanu Sénégal gépp nekkee Khalifa Sall daal lañ ci yaakaar ngir mu génne leen ci moom Khalifa Sall nag sàkku defam daal mooy askanu Sénégal gépp laa lay wax nii dem retiré seen carte électeur yi ngir daas fa naanal ci élection présidentielle yi la ci 2024 gi l'évidence ne Fatoumata Niang Ba directrice bu SEMIC waree na dooleem dëgg ca Grand Yoff ginnaaw meeting gu réegi mu fa man ngir daloo njukkal njiitu réew mi Macky Sall ak Amadou Ba mi premier ministre ba noppi doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi la Grand Yoff kay barki Demba Ndiaye foo sànni mbatt mu tag ci teewaayu nag ay ponkal yu bëri ci coalition Benno Bokk Yaakaar bokk na ci Abdou Karim Fofana Pape Mao Diouf Mor Ngom ak i kàngam yu bëri ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp teewee ndaje mi le moom njiital UDSR nee na léegi nag Grand Yoff titre foncier Amadou Bala ginnaaw bu mu nakaloo bu baax a baax toj ak taal yi amoon ci réew mi ne nag li war dëgg ci bopp réewum Sénégal mooy koo xam ne mën na boole askan wi ba noppi dal ak jàmm dëgg am ci Sénégal opération dogali Benno bi Bougane Gueye Dany Aminata Touré ak docteur Abdourahmane Diouf door ci Sénégal Cheikh Omar Anne moo leen di tontu ndaxte moom ministre éducation nationale nee na ku mënta matale parrainage nag boo ne di nga dogali Benno ay wax la ndaxte nee na kàddug mer ngeen buy jëriñ sa door sa doom te mënul yàq seen nelaw Cheikh Omar Anne di woo ñaar fukki candidat ak benn yi jaar ci parrainage yi kon ñu déposé seen recours bu dee dañu am lu leen naqari dëgg ci doxalinu conseil constitutionnel moom ministre maire bu Ndioum ne sama bëgg-bëgg dëgg mooy mboolemu candidat ak askanu Sénégal gépp jox cër institution yi ci réew mi ndax ñooy kennu askan wi yëglekaay bi ne communauté jaww bi nag lancé nañu réflexion jëm ci jafe-jafe yi nga xam ne nag waa Waalo waa Jéeri ak waa Fuuta daal ñu ngi koy jànkonteel ci teewaayu Omar Sow mi engagé ci Fuuta moom responsable APR bi nag nee na ku juddoo ci dëkk màggee ci dëkk yaroo ci dëkk war nga taxawu dëkk ba ndax soo ko deful daal di nga tooñ source ne Omar Maham Diallo nag yokk na charge dëgg ci njiital Pastef Ousmane Sonko ndax moom doyen des juges lan la mandat d'arrêt international jëmale ko ci Sayer Fall ginnaaw gaay yi taal bis ba ca Yaraax yëglekaay bi ne moom Sayer Fall kay ay mbir yu bëri lañu ngaale ci kawam te saa wuñ ko jàppee nag tëj ko ci kaso bi dina ko tëdd yiiru dundam ay waay li tamit mbaa jàmm la libération ne Mbey Mor Diouf doon surveillant ci kaso ba ca Ziguinchor mu ngi ci loxoy yoon ginnaaw ay torture yu mu doon def ay détenu ci kaso ba laas ne njiitu réew mi Macky Sall daloon na beeg
BRT bi niki démba ci xumbaay ak i mumbaay moom BRT bi nag di rob ñaar fukki gaar ak ñett lu toll ci ñetti téeméeri junni lay yóbbu ko indi bés bu nekk diggante Ndakaaru jàpp banlieue bu Ndakaaru moom borom PS di président Macky Sall ci la solee ne su réew du Sénégal nag teg na beneen jéego ngir jéem ci modernisation ginnaaw nag bu mu sàkkoo dëgg ci askanu Sénégal ñu jël BRT bi def ko seen moomeel moom njiitu réew Macky Sall ne réew kenn di ko toj réew dañ koy tabax deesu ko toj ginnaaw bu mu rafetloo bu baax a baax bëgg-bëggam bi nga xam ne nag mottali na ko ci nguuram gi suur soo anti dange dëgg nag moo am ca Ndar Géej ginnaaw ay bés réew desul diggante campagne électorale bi ak élection présidentielle yi lé yëglekaay bi ne xale yu réer yi daal ma ngay bëgg door ci réewum Sénégal ndax ñaari xale la ñu bëggoon a sàcc ca Ndar Géej yëglekaay bi waat bu baax a baax way jur yi nag ngir ñu defal attention dëgg ci jamono élection yi nga xam ne sàcc xale yeeg faat gune yi day mel ni tulleeg maa la ci réew mi mais da ngay seet loolu rek